ko defee fi ñuy njëkk nag mooy ganaar mii donte am na ay yëf-yëfaan yu ñu daan wax ci moom ñu fàttali leen ne moom nag ak séq la amakuk tëng kuse firgi pettaaw ak yeneen farandumbe yooyu yëpp ay xeet la ci moom yoo xam ne mag ñi dañ ko daan bàyyi xel bu ci nekk ak yëfam nag bu ci nekk ak yësam ñaara it nag ñoom ñu jurante ndax firgi bu ko xuse di baayam bu doom ja juddoo day feeñ ci moom donk yi dana siiñ waaye dox gi du am donk ñaare tubaab yi jaawalante ñaari giiri ganaar ngir mu jur geneen day am niki barkeel na nga xam ne ñu bari ci olof yi dañuy yàq baat ba mbër la ñuy wax mbërkeel la barkeel na la dafa barke ndax doomi fas ak mbaam la ci la yàlla tëgg mbindeef moomu noonu lay amee nag ci ganaar yi xar yi moo tax léegoo léeg nga gis ku jël xaru xeet wi boole xaru xeet mais mu jur meneenum xeet moo xam ne ñoomi neen mën nañoo jurante kenn du yàlla su ko defee moom ganaar moomu ñu fàttali leen surtout ak tëng guy doog a nenam yooyu mag ñi daan nañ ci barkelu mu doon ubbeekaay bu doy waar sax daan nañ ko ci def ci nenam yooyu daan nañ ci toj gaaf surtout ba nga xam ne ni day tojal desal ko ñu ngi ko ciy toj ba tey nag ci nenam yooyu daan nañ ci neexale xelu gone mook cere ju fanaan ñu xëy jox ko xale ya moom ganaar ci nenam yooyu dañ ciy dajji kuy loxoom di jël mbaa muy sàcc ki def yëf daal moom ganaar ci nenam yooyu danañ koy omelette ak a baxal ak a def yëf ndax li mën a saafara bëri na mu doon it mbindeef mu yàlla barkeel ci déglu waxtu xam ko ba di ko jottalil sax ñenn ci doomu aadama yi waxtu séq gi tollee ci fi mu war a toll ndeysaan xam-xam feeñal na ne ci waxtu lay sab tëng nag bokk bëri na ci lu mag ñi buñ demaan bay faju tëng lañ daan gën di fajoo niki séq moo tax lawret boobu nekk ci bopp bi lu xonq loolu ngeen gis langalam ndeysaan ci jamono Sunjata Kayta daan nañ ci def yu doy waar yoo xam ne dañ ko daan sut ci seen fetel yi ngir luñ diir du ko tee tàkk naka noonu moom ganaar moomi tamit sawat bi ndax ñetti baaraam lay taxawee waaye su ngeen bàyyee xel dafa am beneen bu nekk ci kaw nag boo xam ne du laal suuf te day am we boobu nag ndeysaan biñ gënee tuuti daan nañ bàyyi xel suñ bàjjen fu ko séqam amee da koy buddi téye ko mag ñi dañ ci daan téye xale yu jigéen yi daan ci fatt seenu ndaw ngeen baal ma ci baat bi waaye nag bu ca jamono jooju mag ñi ñu mënoon a sàmm lañ dafa wuteeg jamono tey ñu bari ci yaay sàggan ba jigéen joo ko defal doomam bu ko réeree na bàyyi xel na jooju doom ju jigéen góor dootul yegg ci moom moo tax da nga koy sàmm te xàmmee ko doom yi bu dee fukk nga ci amit kenn ku ne da ngaa war a xàmmee bësam képp kuñ ci daan jébbale mag ñi daan nañu jël bësam génnee soox ba dañ koy yulli suñ ko yullee rek mu dañ suñu mbokk pël fuuta yi ñoo koy gën di jëfandikoo secret boobu nag mu ngi dox ba tey ñu ngi ko daan def ci sawatu ganaar bi wee woowu su ko defee ñu fàttali leen ne sëñ Xaadim Caam baram li ci xaar gu leer googu dëkk ca Medina Baay te jamono ji mu yeewoo ca ñu laa neen dina faj ku seytaane jàpp jinne mbaa rab ku ñu dëddale ak ay mbokkam ak ku ñu dem te xamatuñ fuñ ne ndéem mu ngi dund sëñ Xaadim moomu dina faj ndaw su am faru rab mbaa góor gu am coro rab sëñ Xaadim Caam dina faj ko ay noonam gembu dem ci moom mu tàqale ko ak ñoom
ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90. mbokk yi su ko defee ganaar moomu tey suñu bàyyee xel lu tax ñu bokk ci xeetu njanaaw saa bu ñu waxee njanaaw rek na nit ñi xam ne li am kawar bokkut ci li am kawar noo bokk ci bég lay am bég aw sàll maanaam ñoom ñooñu nag nga xam ne ay xeetu njanaaw lañu bi ciy dundee lu dul dugub xam nga ngir ñu xam ne kenn du yàlla ngir ñu xam ko ganaar yàlla daf ko indi ngir tey boo amoon dugub jël ca la nga man la ca des ci suuf yàlla daf ko booleeg ay picc yoo xam ne seen sàll wi dafa gudd tàlli ñareet amul dara lu ci lonk mën nañ koo jël par pepp te du kerej ndax amuñu bëñ gis nga xam nga yàlla lu tax ay mbiram doy waar dafa am solo trop nit ki di ci xaatir di seet li yàlla def amul dara lum bind naan su ma yëgoon maanaam ci njuumte kon li nga xam ne ay xeet lañ tey naaw ci jàmm ci lu dul soppeeku njugub moo ci am bëñ njugub naaw nag lañ wax njugub moom dafa am bëñ moom waxuma nag montage yi tubaab yi def ak ñoom seen déedéet gis nga tan du for dugub parce que lu tax mooy bég bi dafa dëng iigul du for dugub ceeli du for dugub bépp njanaaw lu ngeen gis bég bi tàlliwut maanaam gémmiñ gi tàlliwut mënta for dugub waxoon nañ ko waxaat ko gis nga seen gémmiñ yooyu kappi ci yeeg yooyu tanaaj yi ngay gis ni yëpp ci seeni mbir la ko tubaab di liggéey kon lépp lu amul bëñ mooy yëg kerej mooy ñam bu am suuf ku amul bëñ mënut koo yëg ndeysaan ñoom la yàlla bind ñu man koo pepp yaa ko bañ ba boo xëyee da nga leen di suyal dugub du bool nga leen koy tegal de ndax këcc goog boo ko defee fu diis mën na leen a lor ci jël ko ci suuf moo leen gënal luñ mën a am ganaar moomu firgi gi mooy bi dunq yi fireeku kooku mooy ganaaru firgi bokkut ak ganaaru xuse waaye moom firgi dafa bokk ci ganaar yi nga xam ne dañoo doy waar ci xam-xam dañoo doy waar lool ci xam-xam doy waar lool ci dajjib liggéey waxuma jëfandikoo ko ngir dajji ko waaye dañoo doy waar lool ci bu ñëwee ci kër gi sax man faa saafara lu bari gannaaw yàlla moo tax gan gooy bañ mu ñëw sa kër tey nga bañ mu dellu si fa fexeel ba buy ñëw nga rendil ko ganaaru firgi tànkam dootu fa dëgg bu ko fa lekkee tànkam dootu fa dëgg ngeen moytu ko waaye tamit ngeen moytu di ko sangoo di dukki ñaara yomb na nga def ko doo ñibbisi moom firgi mooy banam donc yu siiñ yi saa soo compter naawkat yi seen mbagg yi donc yi nga xam ne buñ ko tàllee moo leen di dimbale pour ñu naaw yi nga xam ne naawuñ fur comme picc yi booy xool yay naaw ñoo leen ëpp donc yu mag yooyu moo tax ndeysaan biñ gënee tuuti daan nañ ko xam nga xale li olof di wax naar bu ndaw lu mu wax ca gàdd ga la ko jëlee bari na lu ñuy kafee moo tax yal nañu yàlla yokkul taas ci barkeem sëñ Fallou Mbacke lu mu rombaan xale yi di ko wax daan na taxaw def ca bu ñëkkutu jéggi rëdd wi dugg aljana mu ne safar bi taxawal waaye mu jéggi ndax xale noonu la leen yàlla bindee ñu ne benn donc rek moo ko teree naaw te loolu gis nga ba nii boo compter donc naawkat yi nga compter seen donc yi ya cay mujj ci ceetle da lay wér ne ak fi mu mën a dem bu dooleekoon mu dem ndax moo koy dimbale kon njugub amut donc waaye mbagg mi daf koy lem te bu ko tàllee guddaay bi muy am mën naa upp jëmmam te nopp yi dafa bokk ci lu koy dimbale moo tax yow mi dëkk ak ñoom tey ci xàmmee seen góor ak jigéen bokk ñu bind ndax ni yàlla di bindee bu góor bi ci baram donk ak ni bindee bu jigéen bi neex naa xàmmee bokkuñu bokk donk bu góor bi waxtu ne mooy gën a gudd ci séq mi li ko dooree ci bopp bi jàpp ci lii bi ci dënn bi
dunq yu gudd lay am bu seq gi matee sëkk da nga koy xam bu jigéen bi du toll noonu moo koy gën a dijji baat gën koo dijji bopp seen sabin sax du benn yow mi miin ganaar boo déggee sabinu seq da nga ko war a xam soo déggee sabinu tëng su ko defee loolu mooy tax dafay am solo trop ñu ràññe loolu moo tax moom ganaar yi ñu dëkkal nag laay wax dunq boobu moo ko teree naaw muy dund ci ngëm di dund ci lu dal xel mag ñi daan ci jëf ay mbir yu doy waar ndax gis nga ganaar tey wërsëgu tànk la yor xaw ma nga tënk ko ba du gës de waaye feek mu ngi gës boo gasoonum pax suul ko mu am ngelaw lu mën a nokkee dana fa dund ndax wërsëgu tànk la yor feek mu ngi gës yàlla nga koy wërsëgal lum for moo tax gis-gisam guddi rek la bañ bëccëg daal léegi waaye bu timis gi commencé dugg rek nga gis mu commencé lëndëm ci moom maanaam gis-gis bi dootul neex su ko defee nag ñu xam ne waxtu woo xamee ne boof nañu seeni nen ñoom dañuy am ndool nag saa boo xamee ne ngir ñu xam ni yaay sonne ci doomam saa bu bëggee dem wanag it dana ko téye ba waxtu wi jóg jot mu jóg ci nen yi dem ba fa nga ko bëgg a def wàccee ko fa defaru doog a ñëwaat tëdd ci ay nen ndax xam na ne pub bi toxique la ci ñam yi ci nen yi moo tax ñaare saa boo gisee seen nen yooyu am jafe-jafe rek am na boo xam ne mënta téye loolu ci boppam am na yenn yu lu koy rëcc di ci wàcc day yàq nen yi moo tax bi la gën a mën a boof da koy téye ba mënatu koo téye mun a ñokket daw lu sori wàccee ko fa moo tax ganaar du saw moom puub lay def ngeen baal ma ci baat bi waaye du saw moo tax nag yow mi nga xam ne yow yaa nekk ak moom ci kër gi mbaa nga yor xale buy sawlal mag ñi daan nañ ko ci saafara ci tëddaayam boobu bu jógee mbaa ci ay dunqam mag ñi daan nañ ci saafara sawlal xale yi sax daan nañu wax bu la nit màttee ba mu dagg soo jëlee puubu ganaar def ko ci mu yëg ko moo tax il faut que ñu bàyyi yenn saa yi xale yi di fowe ñaara nit ñi jàpp nañ ne xale lépp lu muy fowe dañuy jàpp ne xale la moom dëgg sax bu ko dof waxoon dañuy jàpp ne dof la xattaa dëgg la kon il faut que ñu bàyyi xel yooyu xale yi di kafe ndax ñoom moomin lañu dañuy xam lu bari màgg ak moom màgg fàttee fi ne kay waaye am na xale yu bari xam nañ leen ci cosaan yi ñu juddu fekk naka noonu loxo bu bënn bi mag ñi daan nañ ko ci saafara ci ganaar guy boof nga rocci aw nenam da koy jëlaat ak begam delloo ko ak gémmiñam ci suuf soos daan nañ ko ci def loxo bënn mooy nit ki li muy am te xamut fu muy dem te yëg ne mu ngi koy am bokkul ak nag ki nga xam ne day am mu wér ko ne lim amoon 2 millions bi fii la ko def kooku loxoom bënnul waaye ki ko am te xamut fu mu dem kooku loxoom dafa bënn moo tax sëñ Xaadim Caam am na ci jaaro bu efficace bu ci doy waar boo xam ne waxtu la yàlla dimbalee ba nga yegg ci moom it yàlla mën na laa saafaraal mbir moom nag ndombaam bi da nga koy woo 77 448 12 59 77 448 12 59 moom sëñ Xaadim Caam baram li si xaar gu leer gi su ko defee rek di nga ko jot su ko defee il faut que nit ñi bàyyi xel ne ñoom ganaar yi ñu yar suñ kër yi lim mën a faj ci saafara bokkut ak ganaar yi ñuy jaay nga xam ne da ngay yee ay yaxam yàlla may ko it ba ndeysaan mën naa xam bëñ bi fett di ñëw maanaam xale bu tollee ci feeñali bëñ bëñ bi di riit di ñëw ganaar da koy yëg ndeysaan ci melokaan bi mu la ko mën a wane da ngay jékki-jékki rek dégg ko mun a xoox gëmmu bëri sëggal loos yi ba yàgg mu siggi saa boo gisee ganaar gi def lool rek mu ngi dégg riiru bëñ mi fett moo tax sama maam daf ne bu ko nday doon dégg comme ni ko ganaar di déggee dootu nangoo ëmb doom ndax riir mi dafa am kàttan mbokk yi ganaar xam naa du ñàkk duñ yaatal lépp ci moom ndax lu ëppoon defoon nañ ci waxtaan waaye yeesalaat yi duy mën a ñàkk ndax day am ko ci jotutoon
ak li desoon ci code yi moo tax suñ émission yëpp su ngeen bàyyi xel dañuy jëlaat ci bii jël ci bii boole ndax bañ koy waxtaan waxtu yu mayut ñu woon ñu yeexal lépp kon mag ñi loolu daan nañ ko def ci ganaar mbokk yi ganaar mag ñi daan nañu fay coo ci boppam boobu farandumbe it mag ñi daan nañ ci def xosu kër yàlla na bu mu dem nag ba yeel ba ñuul kooku mooy farandumbe dëgg wala nga gis ganaaru pettaaw gis nga ganaar yooyu yëpp bu ci nekk yëfi boppam la bu ci nekk rek dafa am lu muy dox moo tax di leen yar ci kër gi su dul teral gan it dafa am ci beneen fànn woo xam ne daf caa gën mu doon it ku xam waxtu surtout fajar ganaar rek ngay dégg mu yëkkati fajar te saa bu morom mi yëkkatoo morom mi da koy tontu te seen kàddu fajar dafa mën a sori lool ndax dafa am barke bu ci yàlla def mbokk yi ganaar yiñ dëkkal ci kër yi moo ñu tax di wax ndax dafa am yu dëkk ci àll bi mboolem lu yàlla tàggat mu ne ci kër yi am na morom ma yu ne ci àll ba bu ko defee loolu dafay mat a xam bu ko defee ñu fàttali leen nag sëñ Seex Mbàkke Kase nga xam ne xam-xam bu doy waar la yore moom it nga xam ne ndeysaan sore moo fi nekk ak ñàkk a xam site hémorroïde ku ci aay la ndoxum site yi aay na ci lool du ñàkk moom it wuppo wi di ñëw moom lañ koy jagleel ngir gën cee mën a yaatalit ay mbiram waaye bu leen fàtte sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi wax nañ leen ne listixaaram kippaango yaa ngi koy wéral ngir xereñ gum ci xereñ ak bañ caa bàyyi dara saa bu loo ko defalee su paree da ngay xam ne yow mii la gis loolu mën nañ koo seede fi ñuy dugg nag mooy